FPGW fédération des présidents groupe WhatsApp ci xibaar yi tey alxames di juróom-ñetti fan ci mois de juin 2023 benn waxtu ci digg bëccëg moo jot ba teg fanweeri simili ak juróom ca Ndakaaru xibaar bi mooy Cheikh Bara Ndiaye bu sukkandikoo ci ab avocat di maître Abi Naar Diop nee na ca tribunal bu Ndakaaru ba daal dafa daanu malaise maanaam daal win ko sayto du ñu yëg ne dafa piqué benn crise boo xam ne asthmatique moom moo ko yóbbee xëy na dafa amee woon asthme te itam wax na ne lii bi ñu ko yëgalee procureur yéewut yàbbi ca donc jamono bi daal wax na ne état am lu critique la moom Cheikh Bara te mi ngi wax tamit ne ginnaaw bi ñu ko jàppee fan yi dafa entamé woon ab grève de faim moom nag ñu ngi doon jot na tey jii la war na jàkkaarloo ak juge bi waaye su fekkente ne lii xew na ca donc day mel ne peut-être loolu mën na fànq tey jii laaj ak tontu yi war na dox digganteem ak juge bi ci fàttali tamit bi ñu koy doog a jàpp ba léegi dafa lankoon bañ a wax maanaam question yi ñu ko doon posé moom Cheikh Bara daf na woon du ci tontu. xëy na du ñàkk tey jii lan mënoon a am lu leer ci ak tegu loxoom ñu ngi ko doon toppee nag daanaka appel à l'instruction maam daal di woote ci ak fipp jëmale ko ci askan bi rawatina fi tolluwaay réew mi toll Cheikh Bara Ndiaye ngeen wéy di topp FPCW